waaye mënoon nañoo gën a yaatal lu bare bari ci ay faits yu xew durant période bi Moussa Fall jiite gendarmerie. dossier bi dem CPI dong Cour pénale internationale moo gën a garaaw te boobu dugguñ ci. donc dañ koy baamuwaat dañu respecté sénégalais yi. lan moo tax baatu respect ñu ciy insister boobu ba tey mooy mënoo jël ay mbir yoo xam ne diggante bi mu amee ak léegi ci ñetti at dong lay toll bët ki démboo njaay la même tout tànk yi gën a féete ndaw image ak vidéo yaa ngi daw ba tey seen bopp. naam ñoo ngi kaf ñoo ngi ree waaye fàttewuñu nga bëgg xëy daal jàpp ni yaa gën a yeewu sénégalais yi imposer leen ay perception ci benn jëm wala événement yi fi jot a xew lii duñ ko nangu. dégg nañ sax am ku ne ci nguuru Macky Sall Ousmane Sonko ak général Moussa Fall ñu gën a diaboliser ci Sénégal tuumaal leen lu amul. di leer ni loolu tamit ay naxee mbaay la ci intention wu jéem a falsifier l'histoire la bokk.